tënk ñu loolu rek. jërëjëf nam li namu Macky Sall namu Sénégal ndax yàlla dafa dogal vision bi moom la ko yàlla dékk mu am vision boo xam ni communauté internationale ànd nañ ci mu liggéey ci juróomi at muy 2014 ak léegi ñëw ne leen samay résultat lii la ñu jox ko li ñu ko jox kooku dañuy sant yàlla sant président Macky Sall ñun ñuy sant yàlla bu baax lim ñu boole ci équipe bi nga xam ni mi ngi liggéey bi bu rafet bi nga xam ne ñu koy ci kanamu Sénégal jërëjëf. barke démb Amérique tey Paris nga dajale lu mat xaalis bu bari loolu vraiment jàmbaar nga. sant yàlla président Macky Sall rek moom la vision am dox. mais monsieur le ministre am na ñu naan nag Sénégal ñi ngi endetté wu yow loolu nga leen répondre. mais yéen xam nga am na loo xam ne du ma ci wax xam nga du ma ci wax. ndax yéen a ngi toog yéen a ngi dégg ñuy wax prêt concessionnel yéen a ngi dégg ñuy wax ay dons. kooku nag dëgg-dëgg am na ñoo xam ne yéen a leen war a tontu dëgg-dëgg. monsieur le ministre ñoo ngi lay déglu rek. monsieur le ministre c'est une victoire retentissante de votre diplomatie sur les idées du chef de l'État. Vous avez demandé 3 milliards et là vous êtes à 5 000 milliards. Mais je pense que c'est un succès du président Macky Sall. D'abord sa clairvoyance, sa vision, mais surtout la pertinence des politiques mises en œuvre et les succès obtenus. Je pense que la communauté internationale l'a sanctionné positivement, on rend grâce à Dieu et on est fiers de travailler sous l'autorité du président Macky Sall. Merci.